bokki jullit yi gannaaw bu nu sante suñu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk suñu bopp nu gën a topp sunu pas-pas suñuy jëf teg ko ci taqwallah bis bu nu koy wujj yàlla nañu fekk ñu nekk dëgg-dëgg ci lit tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk rek ci wóolu yàlla wóolu ko ndax kat ku fopp kóolute teg ko ci nit ñi nis tuuti mu yokkat ndax dana gis ne nit du ku ñuy bàyyee sa mbir di ko wóolu waaye ku fopp am koom mum yor ba tax faaleetu dara fopp kóoluteem bépp teg ko ci alalam jooju rek ndax moo ko boole ci li muy bokk nis tuuti alal ji dem ba ko fa wala moom mu dem ba fa alal ja waaye koo xam ne it daa bari xam-xam ba fa xam-xam ba rek jox ko kóoluteem gépp lu ñu wax rek ñu ne xam-xam rek léegi tey mu dugg yoon woo xam ne fa muy mujj mooy fuy fii rek ndax lu nit bari bari xam-xam na ko waykat ba waxe woon rek wa qul liman yadda'i ilman wa ma'rifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashya'u lu mën a doon rek neel xam naa ca nangam ñu farlu woon ñu bu njëkk sax bu ñuy joxañ nit naan kii ku xam yàlla la duñ ko waxee nii ma ko waxe duñu wax aarifullah dañ naan al aarifu billah la ca des mu bàyyee ko ña ca des kon ku wóolu xam-xamam daal yam ca léegi tey mu ne fuy fii waaye ku fab doole jum yorit doole ju mën a doon dooley yaram la am na doole ji nga xam wala am na doole ndax daa yoru pal lam yor nit ñaa ko jox yàllaa ko jox waaye jaarale ko ci nit ñi su ca wóoloo boppam ba ëpp rek fab kóoluteem képp def ko ci kattanam googu tarxiis weesoo gut ci moom waaye koo xam ne xelam képpit la jiital topp ca lu ci na am xel kese la ciy jëfandikoo it ci njuumte lay dëkk njuumte waaye nag ku fab yàlla mi nga xam ne mooy yàlla fab kóoluteem képp wér ko ci moom du ma sa yokkat du ma sa tarxiis la fa yàlla du wàññi ko mukk day gën a dolliku waaye la fa yàlla it du réeral kenn waaye la fa yàlla it amul lenn lu laal ci njuumte moo tax as-siqatu billah ñu jëkk ña ak ñi taseeg ñun ak ñuy ñëw suñ gannaaw ñëpp lu waay di am rek ca la koy amee léeg-léeg rek jamono fëkk aw nit ba nit teg bët alal teg ko kàttan ba yàgg rek doo dégg lu dul ndéem si yàlla sa rek moo tax fab kóoluti képp wér ko suñu boroom lu nit masa am rek moo ko jox doonte ci ay sabab lay jaar waaye jaam bi war naa fab kóoluteem gépp wér ko ci yàlla ni mu ko wóore ne ku mar ndox moo koy faj ni mu ko wóore ne ku xiif saafaras xiif mooy lekk waaye ni mu ko wóore ne it bisub ajjuma bu nekk gaaw ca toog moo tax suñu borom ne tey ngeen a
wóolu yàlla te wéeru ci moom ndax doy na sëkk wéeru waay wa tawakkal ala allahi wa kafa billahi wakila waaye nee na woon it kuy wóolu cee mu wóolu yàlla mi nga xam ne moom dafiy nekk te du fi jóge mukk ndax kat am na ci mag ñi nekkoon Tuuba ku ko mas a gàggante kenn ak njabootam dafa njoos ñoo xam ne duñ moroomam duñ mappandoom ñu topp ko mu daw ba ne dareet ci moom mu ñaan ñooñu njëkk ñu may ko ko mu ne ko njoosoon ah yow kat li nga def mooy da ngaa bëgg a wéeru ci doole jàmbur di njoosaate doole jàmbur nag kenn du ci wuur di njoosaate moo tax suñu borom nañu woon wa tawakkal ala al hayy alladi la yamut kooku bu fi jógee bàyyi ko fi moom ñoom doon njoos nag ni muy demee mën nañ koo jéggal ca kanam kooku rek ndax rus nañ ko waaye bu fi rusu ku dul ñoom ak moom rek nag ni muy demee su boobaa kon doole jàmbur kenn du ci wéeru di njoosaate moo ne wóolu yàlla day fab sa biir yëpp wéer ko ci moom te ku wéeru ci yàlla moom ni ñu koy xàmmee ku wéeruwut ci yàlla mooy ku wéeru ci yàlla du tooñ ndax yàlla moo ne ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggut tooñ te bëggut ku koy tooñ bëggut kuy tooñ kon ku wéeru ci yàlla ni ñu koy xamee mooy du ab tooñkat foo ko fekk doon ab tooñkat waaye ab charte la ci wérug ngëm jullit bi wa ala llahi fa tawakkalu in kuntum mu'minin moo ne dañuy wax ne bëgg buur bëgg laa ko gën fuuf wóolu yàlla wéeru ci moom sabab la ci diggante jaam bi ak boroomam sopp ko lool bëgg ko inna allaha yuhibbul mutawakkilin moo ne am nañu ci jot a jaar gis ko alquran mi ngi nettali sayidna Muusa alayhi salaam ba buur ne bind xaatim ne ku fi juddooti tey góor fii ak nangam nañu ko sàkkal pexe ba yàlla naree sayidna Muusa ñëw noppi na ci bu yàgg ne ci moom mi la buur bi daanoo li ñuy wax ne garab gu nar a doon garabu penc ngorkaan du ko gis ba def ko ba mu ñëwee ci at mooma di góor ni góor di mel way juróom jaaxle lool ku dem ci suuratul qasas leer na fa nañ wa awxaynaa ilaa ummi Muusa ne ko xam nga noo koy defa gannaaw nit ñi muy yónni saa su ne dañuy dugg ci kër yi di xool ba xam jigéen bi tolloon diggante ba xam lu mu indi def ko ci ndable sànni ko ci ndox waaye wóolu gum wóolu yàlla moom soxna soosee yàlla mi mën a fab jëmmi nit dugal ko ci biir nit mu dund fa ay weer loolu tëwu ko loolu jàqalu ko ba nit laajee Seydina Omar àjjana ju gën a yaatu asamaan ak suuf moom fa muy nekk asamaan suuf rek la xam agoon da ko ne guddi fu bëccëg di nekk bëccëg fu guddi di nekk loolu it am ku gën a leeral ne am na fu gën a yaatu si ngeen xam fépp ba mu leen yeeyee dana leen nit ki bu nekkee ci biiru way juróom mënu faa dox ay yitte kenn mënu ko faa dikkal mënu faa amub xarit
mënu fa am dëkkandoo xanaa dëkkandoo jëm am mooy way juróom bi te fu mu jëm jëme ko ku nekk woon am na foo xam ne fi sa way jur dafay dox diggante bu yàgg mën naa xëy dox ba jant bi sa te du àgg fa mu jëm wala mu dox weer door a àgg fa mu jëm ndax yaatu waaye foofa mën na koo jaaxal lool waaye bu ne cëpp dana xam ne dañ ko doon wax lépp dëgg la noonu la demee itam ci ëllëg fa ñuy wax ñii ko yàlla defe fii mën a nekk nu raw loola fuuf ba mu ko ne sànni ko ci ndox mi tegu ca baat yàlla subhanahu wa taala moo doxal ndox mi loolu topp ca ba ne dareet ci kër buur a ne boo dee siggi ne lële lu mu doon dem leen seeti ko gaa yi dugg ci ndox ma ñëkkante ko ku ne bëgg koo jëkk andi ndekete yoo ka ko nar a defal ëllëg bagage ni ko gaa yi di waxe moom la ne dem leen seeti lële xamutoon lu mu doon kooku kon boobee xam-xam gaa yi ko wër réer na ko dooleem ji réer na ko ndax mënu koo jëli da ko santaane waaye alalamit jëriñu fa woon dara ndax foofu soxla wuñ fa alal waaye xel muy ràbb di tegit jëriñu ko fa dara ndax bu xelam xalaatoon ne kii lay doon ëllëg du ko bàyyi mu dund nam dem def ay moroomam waaye suñu borom dana woon soxna sa inna raadduuhu ilayki wa jaa'iluuhu min al mursalin yaayam xam na li xale bi dama yàlla baal ci kàddu bi foofu la toll woon liir ba la muy dooni ëllëg moo ko jëkk xam waa réew ma yëpp ndax nii mu wóoloo yàlla ba yàlla yóbbu ko ba ca kër googee nga xam ne fa lañ ko sàmme ba mu toll ni ñëpp ba mu ko nee wa jaa'ilu min al mursalin la ko gëmoon la gëmale woon lool faltaqatahu alu firawna waaye la ci xew daa yéeme lool ba mu doonee koo xam ne teg ci penk la toll gannaaw bu ko soxnaam nee walak laa taqtulu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada mu nangul ko jafe-jafe ba njëkk am mooy ab liir bu toll ci nàmp duñ koy nàmpale te amuñu ay ween te soxnaam soosu amul ay ween yi may nàmpale doomam dañuy wër ci dëkk ba rek ñor ay doom te seen doom di jigéen wala seen doom sàkkal nañ ko pexe waaye yor nañ ay ween yu am meew kuñ ca indi rek liir bi bañ ana booba xam-xam ba gaa yi xamoon waaye xale bu jigéen boo xam ne moo Seydina Moussa ñoo bokk du samay wax nag alquran la wa qalat li uxtihi mu ne leen man de xëy na bu ngeen ma wërloo ma wëri ko mën a nàmpal ñu ne ko dama wëri ko mu dem bañ di ko wër man naan mbaat daa réer daa xamatul fi mu jóge woon ak fi ak ba yàlla dogal mu ànd ak soxna sa dikk nangu mu jox ko rek mu nangu ana booba xel mu gudd ci kii lu mu war a doon ci moom ba mu koy nangu ana booba fu ponkal yu ko wër yoo xam ne yi ay enquête kat lañ ba mën a xam loola ana booba ñi nga xam ne dañuy gëstu naan ay test la di xam ba xam kii ku mbokkal fii wala kaa xelum kese ñu jël ko mu di ko nampal ñu di ko fay muy nampal doom ñu di ko fayaale muy nampal doom yi boppam ñu di ko fayaale di ko garde waale faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'da allahi haqqun walakinna aktharahum la ya'lamun lam ko ne woon inna raadduhu ilayki wa jaa'iluhu min al-mursalin gis na bii te inna allaha la yuxlifu al-mi'aad
kon boog wóolu yàlla moom noonu léegi-léeg nag nit dama dem ba yàgg yii ma jot a lim mu fab ca benn rek teg ko ca kanamam du faale kenn du geesu du xaf du xef du raf waaye suñu borom wax nañu ko ak mu jëm ak nam mel ak nam ñàkk solo nam ko jàppe mi ngi mel ne jargoñ bu lënd ci kër ci néeg diw rek ba jaboot fa ay xaritam di ko fa fekk si mu di fa ngénte ak di fa céetal def ko dëkk waaye daa fàtte ni ci néegu jàmbur la nekk kookee bis bu ko lëndi sàppee lu ko ne tuuti mën na ko jox bale na ko dindi ko mu rëdd ko ci kaw ba ci suuf mu far mathalu alladina ittaxadu min duni illahi awliyaa ka mathali ankabut ittaxadat baytan wa inna awhana albuyut la bayt alankabuti law kaanu yaalamuun moom la sëñ bi bind ci benn téeréem ne loo fonk fonk sa waay loo ko bëgg-bëgg bu mu tax nga jox ko wàcc waayab borom bi subhanahu wa taala wa anna man ala siwa allahi i'tamad anhu taxalla wa tawa yawma nakat fakun bi rabbika almu'in dha isti'an wa in bi ghayrihi ista'anta la tu'an képp koo xam ne fab na kóoluteem gépp ak gannaawam gi wéer ko ci kudul yàlla bis dana dikk kooko dem ba ko fa ko lu nit wéeri woon moom ku wéeriwu ci jën moom bu jën wa naayee mu naay bu jën wa daanoo mu jaaxal ban sax mën na ko ca jam boo xam ne bi du jag du baax nee na it lu yomb gis la adduna ni ma ko misaale noonu waaye nee na bis ba kenn ku nekk naan nafsi nafsi ca lay xame ne yàlla rek mat a wóolu moo mat a wéeru ne loo bëgg a am loo bëgg a jot jugal sabab lu ji di ko wut ni ñëpp waaye nag wóolul na yàlla mooy joxe soo ko amutit wóolul na yàlla moo la xay fa kun bi rabbika al mu'in da isti'an wa in bi ghayrihi ista'anta la tu'an yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaane ak bakkan yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina